pas Fatou, il faut demander. Tu connais pas Fatou, il faut demander. Elle est belle, elle est mignonne, elle est belle.
ginnaaw bi nga xamante ne teew nañ ci bésu anniversaire bu Fatou Ndiaye gis ngeen anniversaire bi bëri na lool ay mbooloo ndax xarit yeeg mbokk yi am na jàmm ñëw ñëw leen ngir seeti ko dañuy daal di jox kàddu gi nga xamante ne moo di Fatou Ndiaye mu nuyu ñi nga xamante ne ñoo koy siita. fay naa leen di leen wax kontaan naa journaliste seen liggéey rafet na macha allah kontaan naa ci di sant ñëpp sama mbokk influenceurs yëpp nga xam ne invité naa leen ñu nekk nit ñu wàccee seen bopp. ñëw ci sama événement sans autant mosuñu xoolal nekkuñu sax ay abonnés ci TikTok mais on est des personnes tellement simples moo woo leen rek ñu accepté sama invitation ñëw loolu ñu naan tey lii ma am fii su ma neexee ma sant sama waa dëkk ndax ñi fi ñëw ñoo xam ne duñu sénégalais bariwul dama leen di sant di leen gërëm ndax woote ñu wuy si la yombul je suis très content. wax nga ko nee nga woote ñu wuy si la yombul gis nañ comme ni ko waxee sa bopp ñëpp ñëw nañ Fatou ñëpp la amal jàmm lan mooy secret ba ku gis bëgg na jàmm rek c'est que ñëpp jàmm parce que je pense que man sama vie je suis quelqu'un man business rek laa xam réseau yi c'est juste que j'aime les gens dugg naa ci nit ñi xas nañ ma bëgg et tout je préfère me continuer ci mais je pense que nekkul vie boo xam dama ci war a des à chaque fois je préfère ma ñëw liggéey te lii laa xam di sant ma kat ci bu baax encore une fois parce que bi mu gisee ma commencé approche ci réseau yi elle n'aime pas ci la woo boobaan ne ko day ibbi boutique boo xam ne fii Sénégal maa koy moom waaye du bàyyi man kese ma yor ko da ciy dugal boobaan ndax mu dooleel ma ndax xale laa c'est peut-être su ma bàyyee man kese ma def ko c'est dina nekk problème mais nee na au fur et à mesure mën na ko def ay boutique yoo xam ne maa koy moom ma sam bopp ma koy sant di ko gërëm di leen wax maman je t'aime. Vous avez 2 questions s'il vous plaît. Merci.